dal leen ak jàmm ci Baol Média Production TV première chaîne télévision numéro di Baol askanu football monde entier bi Sénégal Afrique ñi ngi jooy seen beneen naataango buy wuyoo ci turu Pape Bouba Diop juddu ci atam 1978 ba 2020 sànq rek la daal di wàññeeku moom Pape Bouba Diop ñu ràññee woon ko ci équipe nationale bu Sénégal depuis l'an 2002 ba 2008 moom mii di Pape Bouba Diop nekkoon génération El Hadj Ousseynou Diouf Henri Camara ñoom Aliou Cissé mi nga xam ni moom moo yor équipe nationale jamono jile Pape Bouba Diop nag moom moo njëkk a dugal butu Sénégal France ci coupe du monde 2002 ca Séoul ak Japon moom footballkat bi di Pape Bouba Diop di ab sénégalais ginnaaw dese Diego Armando Maradona ki ci tege rek moom mooy Pape Bouba Diop Sénégal Afrique monde bi yëpp ràññee na jour boobule ndax moom moo njëkk a xañ France ci li nga xam ne moom mooy coupe du monde 2002 ca Japon ndax moom moo njëkk a dugal suñu premier but. Fédération Sénégal bu football ñàkk nañu benn monument boo xam ne ràññee nañ ko ci taarixu football ñi ngi koy jaale nag famem ak njabootam ak Fédération Sénégal du football ak ay naataangoom yi nga xam ñoom la bokkaloon l'an 2002 muy ñoom El Hadj Diouf ak Henri Camara ñoom Tony Mario Silva ak ñeneen ñoom la bokkal géewu football bi. Baol Média Production TV première chaîne télévision numéro di Baol ñi ngi jaale Pape Bouba Diop nekkoon joueur équipe nationale bu Sénégal depuis l'an 2002 yàlla na ko suñu borom xare àjjana jaa ngeen jëf.